sum ngelaw li fa ngelaw ba ëpp de te supermarket laa jëm te fa ngelaw jàmm ngeen alhamdulilah tey sax de maa lekk ci rek mais wasuma bi di fees dell waaw tey moom ci rek moom laa lekk wasuma bi di fees dell man de asamaan si fay waaj a taw fii man joomi naa wala fa mel ni fay waaj a taw de fa mel ni fay waaj a taw xëppatalaw fay waaj a taw seen ngi asamaan si ni xiine xam naa du ngeen ko mën a gis ci caméra waaye fa xiin de te mu ngi wis-wisal ci wis-wisal moo xam ne la asamaan si ne moo du ngeen xaw tubaab yi lifin bi ñu def file lii foogu leen lii fay dox nii téléphone kaay buy suuli boobu ku dem fay dox de ku dem fay dox noonu de si lu ngeen ne lay di dox soo mi ko bi bi ci dëmm nag ndokk ma ñëwee si caméra bi konoon nii laay demee supermarket ba lu weex li ma def li foofu ba tey waaye noonu rek laa koy yóbboo duma ko mën a génne fa sedd waay waaja dee te mbubb ma sol dafa ibbi xool dafa ibbi maa sedd waay waaja dee xëppatalaw na ngeen def nekk seen bëccëg tey damay yaru tey moom du ma wax dara da wax góor a jigéen bu neex boobu tey du ma ko tudd tey may yaru tey moom sama jinne yare sa ñoom lay li daaw tey rek lay dee fa sedde tàngalam xëppatalaw sama maquette dee lay de hi Jang Ha, thank you, but the makeup is not, it's this bit I put here is too much. Oh my God, it's crazy. Because when I was doing it in the house, I didn't know it's too much. But now I'm like, oh my God, it looks so crazy. But it's too late, I'm gonna go like that now. What can I do? Crossing the road here and the white people looking at me like, they've never seen a confused black woman. They look at me as if they've never seen a confused black woman. I'm like, am I the first confused black woman? What is it? It's cool. Hadi namanala de. Namana sa Facebook live here, Hadi dama organize a program bu xamne. Dama bëgg organize a Facebook live bu xamne. Facebook live bu bon bu neex Xadi dama la bëgg a invite nga xam ban bés ngay off work ñu def ko nag one evening Xadi waxi na ko suñu xol bi sedd tubaab bi de nga xool dañ ne noonu seen oto yi di ma xool nag seen xar kanam yu xonq yi leen ni ñu jomme Xadi wax ma kañ ngay off liggéey yoo Xadi ñu defal ko Xadi Facebook live laa bëgg bu tëj boo xam ne waxi nit yu neex yoo Xadi subhanallah amen you know trying to be good people la ilaha illa ma Xadi nga sama makeup be ma di xamalu weex li ma def fii nii foofu it's crazy lu weex li ma def nii I hate it so much oh my God te du nangoo génn wallahi man de Sainsbury's lay dem waaye dama bëgg a dem TK Maxx njëkk waa mbub moo ko jëndoon moom laay delloo ji li mu mën si delloo yére bu ma jënd delloo ji ko tubaab bi jël beneen delloo ji ko jël beneen mbub moo ko jëndoon foog naa maa yéen a àndoon si Facebook live mu doon jënd mbub moomu de fàtte ngeen last time bu ma defee Facebook live TK Maxx ma jënd jompa bu ma la waxee damay ut hoodie noonu jompa bu ma jëndoon laay delloo ji xaat cok waaw xut la leen lu ma ko wecc loxo yi fa gàtt jompa ba loxo yi fa gàtt guddut te man loxo yi gàtt la laa bañ xëppatalo sedd baa ngi dikk nag Christmas gi doo sum réewu tubaab yi le hey doo sum réewu tubaab yi le walla
aka sedd te xalaku nde barki yàlla sama ñibbiwu danaa dee lii bitim réew jaru ko barki yàlla lii bitim réew jaru ko lii bitim réew jaru ko ma sedd de moo tax mënuma wax ma sedd ba jommi ba pare sama mbubb mi nu ma ko mbubb ma sol baaxut xola dafa tiisaat la xaw ma tiisaat xaw ma ngeen sa xaw ma yam léegi bii moo war a tegu si kawam nii but it's not sitting it's just opening it's crazy ma war na sol sweater but xam nga lu tax sol ma sweater ndax ma foogoon ne ak xaaral ma gaaw rek dem Sainsbury's soriwut waaye ma xamoon du ma ko def yéen ngeen ne si taw la ne asamaan saa ngi wis wisal de barki yàlla asamaan saa ngi wis wisal ci ay wis wisal la ne xëppatalaw suma mi ko bu tey kenn xamul mu nuuta suma soj mi nag mu si moom suma bakkan yi ba tey maa war a jënd jinjar ak limon ak lem defar ko naan ko suma jinjar ba fa jeex ak yëpp ak limon nga yëpp a jeex taxaw leen ma jàll ba pare fii laa jàll jinjar lem ak limon soo ko ferejee jinjar gi ba pare sotti si lem ba pare ak limon baxal ndox sotti si daal di ko naan ba baax ci soj de daal di yeeyaale jinjar ji boo koy naan nga yeeyaale jinjar bi sa soj mi de dana wét moom de laa war a jënd tey su ma demee maa war a jënd jinjar xëppatalaw wuy dinaa dee aka sedd bu leen gis àddina si nii dafa seddawee waaja dee doo sum réew tubaab yi la barki yaa réew tubaab yi fay ree réew tubaab yi fay ree réew tubaab fay ree barki yaa réew tubaab fay ree xam na nit ku ñuul ku ne noonu de xaw ma ko maa ngi nii may waaj a dee fa sedd maa sedde ba si but maa ngi nii maa sedde ba si but ba xam tubaab bu ne suma gannaaw de allo maa sedde ba si but te suma mbubb mi ñëwuma ko ba su ma ko baxee sedd bi rey ma ndax xam su ma xamoon sax zip jacket bi waaye ni ma bañee jacket bu zip nag jacket day fekk suuli huñ ma du ma ko zip kub bi jacket rek laa man ni ma bañee jacket bu zip ma ko zipee rek xamal ne ñu ngi may waaj a suuli allo hi allo man de fi ne tikkee maak lay dem delloo ji mbubb moo fa jëndoon ba pare wiiree noonu dem Sainsbury's nduggi soog a wiiree noonu ñibbi ci wiiree moom laa ne ci wiiree moom laa ne tey waaye mbubb mi ne su ma koy delloo maa war a jël beneen parce que xamee huma receipt bi I don't think so foog naa receipt baa sa beneen baag ba soo xamee receipt dañ la nga jël beneen soo jëlu beneen duñ ko delloo xaaral ma demee nii rek benn yoon mooy problème bi receipt ba laa gisul fële laa jëm bitig bu xonq bale sa koñ ba bitig bu xonq bale sa ruq ba fële fa laa jëm doo sum oto yu bëri yi le kenn du mën a jàll di wërri rek
mel ni ay mbott yu xorom rek. taxawal ma taxaw fële ba oto yi wàññeeku ma jàllee nii. xam naa ne fii de waruma fee jàll waaye fii laay taxaw yéen kay dem leen rek. ngoog jàll na fay taw ba tàmbali na taw ba tàmbali na taw ba tàmbali na mu ngi wis mu ngi yokku xëy man tee lañ ma suuy kon bu ma tawtee ndax man maa soj te bu ma tawtee nii foog naa soj mi dana yokku de. fële laa jëm sa bitik bu xonq bële sa koñ ba laa jëm. moo jigéeni jullit yi léegi seen muur yi ci oto bi du ñoo ma romba jigéeni jullit yi muur ni liñ mën ci shopping nag saa bu ma demee ci shopping yi seen leen ak seen kaala yi ñuy jënd de jigéeni naar yi le kii de xaw ma fu mu jëm xaaral ma taxawee nii wala woy yaay jigéen jëli foogu leen fa mënut otoom xool leen ko nag muy tampongee lifin ba ciment bu ba ñu tabax foofa de lay tampon moo koy yéeg man maa ngay def fii la dikk naa fii la man nag ma war a jënd foundation de waaye foog naa ñii duñu xam foundation yi nit ku ñëw jarul sax may sonal sama bopp waaw. oh lii de ma ko bëgg a jënd $2.99 ku dem fañ ko xibbi use ko fañ ko xibbi fii luñ fi gis luñ fi xamee doon ne luñ xibbi la tubaab yu bon yi fa ñuy dikk xibbi ko ba pare sànni ko duñ ko jënd xam nga ko leen di jëndal de ah lii de fa mel ni fa rafet sama bakkan yaa ngi sotti xaaral ma daw wallahi ma soj bee waaja dee dégg ngeen sama bakkan yi ni ma koy ñësa boo ni xar muy suuli dégg ngeen ni ma ñësa boo ni xar mu si but man de xaw fu ma jëm fu may weccee mbubu ma jëndoon nag fii la mbubu yi ne xaaral ma hut mbubu ma jëndoon de hudi la waaye ñii de est-ce que xam nañ hudi ñii de barki yàlla fañ leen a suuli fan yii yëpp saa ma fi ñëwee du ma am hudi man de xaafuma jëm fii laa ko jëlee woon de côté yi la fii laa ko jëlee woon lii lum da xëppatalaw yàlla tere te lii fa gudd xëpp sax du sum tubaab yi leeti de xamuñ li may wut lii lum da xam fu mu jëm ak tubaab yi le du sum tubaab yi le bii de loxo yi fa xala nuroo gi ma delloo waa 19 waaw ma delloo yi foog naa loolu la doon jar de ay boori 19 ah bii kay dana tàngaay bii loxo yi foog naa gudd na de bii de dana baax
foofu leen ma jël bokk na xam naa ma jël bii dana tàngaay de taxawal ma wut jiin man jiin laa soxla taxawal ma wecc ko jiin bu xeex bu baax laa bëgg bu tàngoor sax léegi ana jiin sax jiin yi suma saay yaa ngi nii taxawal ma seet xam ne si yu ma xemam déet 16 pounds doo sun tubaab yi leeti de fi mu ne lu ñuy seeral jiin yi leen nit ñuy suuli ni leen lum do 16 bi sax de xamuñ benn rek lañ si xam xamu xayam fi mu ne benn 16 non tubaab yi fañ reep doo sun tubaab yi le xamuñ suma size xaaral ma dem ba beneen yoon rek danaa ko delloo beneen yoon danaa dikkaat beneen yoon xaaral ma seet fa la njëkk kenn xamul lu tubaab yi la xame fii rob yi la nit ak bu sibbutu déedéet yi kay duma ko jënd xaaral ma dem beneen yoon danaa dikk delloo ko jiin laa bëggoon waaye xamuñ so xaaral ma dem jiin bi dafa mel ni fa rafet waaye bi dafa mel ni da yi du baax size yi non size yi du baax suma size de benn rek lañ si am ñi foog fañ si butu te ku leen fekk ñaaw suma size yi benn lum leen di wax xaaral ma dem seetaan ñi te bet di leen dem maa ngay dem uti leen bridge TK Maxx fay taw de asamaan saa ngi taw fële laa jëm ca néeg tabax bu mag bële laa jëm tabax bu mag bële xam ne bind yi orange yi bind yi orange sa kaw bind yi nete yele sa kaw fa laa jëm feeñ bind ogos ne le feeñ bind ogos feeñ bind agos ne le laa jëm mu yéen taxaw leen ma laaj ñi da xam ne foundation foundation yi nit ku ñëw ooo révolution bi ndax gars yi am nañu Patricia Bright foog naa yi bi mooy Patricia Bright de dégg naa Patricia Bright me ko am bu xees bi fii la ne ay waay ak ka ñu am couleur yi rafet foundation lay hut wallahi op sorry foundation lay hut ah bii de foog naa foundation nit ku ñuul la xaw ma nag hi do you have sample for these ones I want to try it I've never tried it but I'm looking for a foundation this ones fit me
Did they have samples? Yeah, they're on Those are the here. samples. Yeah. Okay, thank you. I'll try it. mu ne yi ay samples yi hey man sama bakkan yi dee soj bañ dee waaj a suule léegi de sample baa ngi nii ma koy taraay taxaw leen ma taraay ko seet sama bopp laay def seetu di suma téléphone bi def sama seetu bi rek wax ci jeex taxaw ma su dee naa ko mën a hubbi kay ah lii de su baaxee dana baax parce que ñuy seelu xëppatalaw too much laa def naa la hëpp fa hëpp tey lañ may suuli taxaw ma delloo ko fa hëpp foog naa lii de mbaa lii couleur bi dana baax foog naa lii couleur bi du baax de I don't know fu mel lu xonq te man maa meen body shop seen make-up di xonq mën naa xam dana baax foog naa baax na de bañ a baax bii kay baax na dinaa ko jënd what do you guys think masalaw na de baax na de gisuleen ko mu ngi mel ni xamewuma dara sama xarxanam mu ngi mel ni soluma dara good dinaa ko jënd bii du seer dinaa ko try fit me man na fit me bi mosuma ko use waaye dama dee dégg nit ñi di wax mbiram YouTube I think it's fine. For many, they feel a little dark, but I think it's fine. I want this one. I think it's fine. How much are they? Excuse me? How much are they? And is this one here? I tried this one. Yeah, that's one. This is the one I tried. Is that this one here? Okay. And what are their prices? Where's the price? They're $7.99. $7.99. Okay. I'll take it. Thank you. xaaral ma jël ko. ya xaaral ma jël ko. bii nii la. xaaral ma jël ko. seen lis ko la ñu dama koy try nag moo fi ñëw ba dem te try ma ko sangoo ko ba sama xol sedd wala maa dem lay de lis ko la yële rang sample yële fa laay dem sangoo ko suma pare hi I don't know I just tried it on. Do you think it's my color? I want to buy this one. Looks like it's blended in. Yeah, I think so. I think so too because I always use the Body Shop one but I think it's fine. Yeah, I've been using Body Shop for a couple of years now, so this is why I'm not used to anything else. But yeah, I think it's good. So, I think so. I'll check. I don't know if it's in my purse though. Hopefully, I got it in here. I'll check. That's one? And that's £10. Oh, sorry. It's £2 in one. Thank you. Okay. Okay, bye.
I want to try some of this. Oh, sorry. Thank you. Oh, that's nice. Which one do you suggest that is sexy? Do you have any sexy smell one? It depends. Late, daytime, something daytime. Okay, I'll try that one. Because I hardly go out, so it's better I buy something that is for daytime. Ooh, that's nice, yeah. I'll keep it and then I'll come back. I'll keep it here. Thank you. Oh. Kayitu lis koloñ nga ma jox de laajee dugal ko sama bodaay si fii ba mu jot ndax yàlla ma xeeñ neex ak a xeeñ neex ak a lis koloñ bu neex lis koloñ tubaab bi de saa ma fi ñëwee try ko foundation bi de baax na gis leen ko si biti nu mel mu mel ni soluma dara $7.99 moo gën a cheap de because body soap bi £10 la fekkee ne kay bii baax na man kay am all about saving money right now, you know. So yeah, so léegi Sainsbury's lay dem, you know, and then su fekkee ne caméra bi network bi nangu na naa leen woon lan laa dee jënd pour suma yaram bi pour su ngeen ko bëggee try. So dañuy jënd some cabbage, you know, and cucumber, stuff like that. But dama dee lay pour dem Lidl, okay? Lidl moo nekk the best place si man pour ay fruit and veg te du dee seer. But awma Lidl bu ma jege fu ma dëkk nii. So we have to just do it what we get, okay? So lu ma am mooy Sainsbury's loolu moo ma jege. Lidl bi dafa xëcc moo ko waree dox. Moo ko waree dox. Oh my god, akalis koloñ yu neex walla. Akalis koloñ yu neex. Laaj koloñ yi neex na walla laaj koloñ yaa ngi mel ni xajjana. Xeti xajjana de lay xeeñ. Xeti xurur xay na. Ma ne ko xeti xurur xay na jigéeni xurur xay na. Man de suma fàttee li ma war a jënd teel naa dee. Lamp ma ko war a jënd. Bolso lamp de ma ko war a jënd. Benn lamp ba xamul bolso. Ma kii fa sojam musiba bu ma wax la sojam gi de man. Di mbëqaw yi supermarket bi ne ko si but. Suma doom ji góor ji fa feebar fan yëpp moo tax mënta jàngi léegi mu ne naa ko jëndaaleel saraas de la bëgg ndeysaan saraas la ko feebar bi xiir saraas yaa ngi nii ma ne ko saraas yaa ngi nii saraas yi nag ni mu neexee saraas yi xàmmee naa ko saraas yi ni mu neexee saraas su neex la de léegi su fekkee nga bëgg yaram wàññeeku da ngay try nga jënd ay avocado waaye avocado yi dafa seer yenn yi dama ko day daw ay fan soog a ñëwaat jëndaat ko so nga jënd lii nii brocoli fa baax si wàññi yaram ba pare dafa baax si yaram rek wàññi yaram on not lii itam nga koy jënd cauliflower waaye jënduma cauliflower tey because ndugg mi ma koy wàññi dafay diis boobu lii itam daf si baax kayal yëpp fa baax si yaram te baax si wàññi yaram waaye tey bii laay jënd su pomme fa baax si yaram waaye su pomme bu papul bi moo gën a baax si yaram yii couleur yii ñoo gën a baax si yaram façon ngi lekk bu xam couleur bii bu xam couleur bu papul fa baax si yaram muy soble bi la muy lii ak muy batanse xam nga couleur bi nii la mel ak beneen bu tudd nu mu tudd sax beneen bu tudd nu mu tudd sax beneen bu tudd blueberry
blueberry noonu la couleur yu mel yooyu yëpp fa baax si yaram de leen ko jënd soo léegi su ma demee dama ko dee greta pare greta ko ak carotte bi ngeen ko war a jënd fa baax si yaram te fa baax si wàññi yaram mooy yéen karaw yu damm yi la ñuy def file nag lii dafa baax bu papul boobu ngi tudd beetroot fa baax si yaram moom it waaye maa ngi ko xamee si néegi moo tax jënduma ko yii fa baax nit ku ñuul yu bari nag buggu leen yii ngeen di daw lii yéen nit ku ñuul yu bari ngeen koy daw dafa baax si yaram xam na different façon yi lii moo tudd mu tuddati sax mushroom fa baax si yaram de leen ko jënd bu ma siy jël de laay xut ni xaaral ma jël bi ñu wàññi ni rek xaw ma lu tax ñu wàññi ko but I don't think it's gonna kill me so noonu la try leen ngeen di jënd yooyu noonu léegi su ngeen ko jëndee ba pare su ngeen demee da ngeen koy greta ko ak greta bi mooy ngeen xoos ko nii xoos ko si lifin bi koy xoos noonu mu mel ni lu sew noonu loolu mooy greta su ngeen ko xoosee ba pare lii de leen ko jënd ananas su ngeen xiifee di ko lekk ak yii xaal yi it de leen ko jënd su ngeen xiifee di ko lekk fay wàññi yaram yooyu yëpp juice yi nag fay rayee dafay joxe yaram de leen jënd yi itam pom yi su ngeen xiifee lekk pom yooyu yëpp su ngeen yii itam de leen ko jënd ngeen gis su ngeen buggee juice instead ngeen lekk juice ngeen jël si yii instead waaye jënduma ko tey ndik saa mu ko jëndee gune jeexal ko ñaari fan last time sax bu fa neexoon moom tane na ñaari fan xam na ko fa di bii aka baax si yaram kii wi aka baax si yaram moom it bii aka baax si yaram te neex boobu laay jënd so different daal pour xoolal mango yi ñaari mango woot benn paaw nag juróom fukk xëpp tëlaw ñaari mango yi de daanaka téeméeri gambe mat na ko koko it fa baax si yaram fële laa dee jëndee koko yi koko sa néeg ba moo tax jënduma démb laa toj suma koko ba ba ca def yëpp maa ngi ko denc so léegi lu ma war a jënd mooy soow ma koy jënd natural yogo yi mooy natural yogot yi waaye bu dee jënd man de du ma dee jënd fu ñu bind fat free fu ñu bind natural low fat fu ñu bind low fat laa dee jënd fat free dégg naa baaxut xaay ndekki beneen low fat baa nga dale man ma ne di luqati bi si ron soo jëndee loolu la pare danga koy lekk ak porridge wala jos xale yi dañ ko dee lekk tamit moo tax dama ko dee jënd soo jëndee loolu ba pare non xaraam yu seer yi la jënduma lii tey waaye man de xale yi dama leen war a jëndal mbuuru xamul sa néeg ba foog naa nen xam na waaye mbuuru xamut nen itam dama ko dee jënd waaye duma ko dee jënd sax all the time de tay dama ko dee daw because nen yu baax yi tubaab yi xamuñ ko seen nen yi ak seen ganaar yee xam dara baaxu si so man duma dee togg ay ndawal yee ganaar yee yooyu noonu bu set yéen yi dama dee togg ay vegetable kese you know du xamul benn lii wala ma defar pasta boo xam ne du xam benn ndawal du xam benn dara you know dafay am just tuna or because even tuna bi I don't really trust it but so what happen is dama dee use lekk yi nga xam ne baaxut but du ma ko dee use every day because tubaab bi seen lekk yu si baax bëriwut soo ko waree daw yëpp dangay dee lekki àdduna si yëpp la anyway because Africa sax xam na lekk yu bon léegi because lekki tubaab bi ñoo fa dee ñëw but nu ma dee def mooy du ma ko dee jënd saa yu ne
see dama ko dee jënd saa yu ne dama ko dee daw and then ma ñëw jëndaat ko and then ma dawaat ko so sukur bi tamit mu ngi nii waaye dama dee try most of the time may jënd brown sukur instead of just your normal jumper barrage white sukur waaye yéen su ma jëndee dark brown bi pour coffee dama dee jënd bii nii light soft brown yéen you know fudge and cookie dama ko dee jënd façon yéen you know wala yi nga xam ne they just original brown sugar they not like waaye dañ di wax ne pour coffee la waaye xale yi dañ ko dee use pour seen tea or su gaay waree defar porridge you know stuff like that. Ooh, I'm gonna take this one. So dama dee try ma jënd yéene su ma jënd white sugar bi sax like I said dama dee try ma koy avoid lu si bari and then yéen ma jënd ko but yéen dama ko dee daw okay because xale yi tam lu ñuy lekk danga koy oytu doo wax ne rek xale yi ñooy lekk lii rek nga jump rek brown su ma dee jënd pasta dama dee jënd brown pasta okay du ma dee bëgg a jënd just any normal white pasta yi because white pasta yi tam baaxul so léegi fii laay jënd see lampe bi may xut bolsa bi may xut mu ngi nii bolsa bii laay xut bolsa bii waaye man de benn rek laa si soxla waaye ñoom de jaayuñ benn doo sun tubaab yi la paquet bi la ñuy jaay te paquet yi fa seer juróomi pound lii nag pour lan la pour fii la wala la excuse me hi excuse me hi is this price here for this one or no. maybe I can get this one. I just need one. It's just for my bedroom lamp. Okay. But I don't want it too bright. 429, one colour. That's the one there. Thank you so Sort of much. like candlelight. And that's £3. Yes. Awesome. Thank you. Okay, bye. So, lii it ma ko war a jënd toilet paper. Toilet paper yi nag bu M&S moom ma dee gënal. waaye fii laay xem tey ma jënd lii rek bu ko duma mën a jënd fii ba pare dem M&S jënd foofu it's too much. So, ma jël bi bii lan la £3.50. M&S su ma jëndee bu £5 bi la xaw ma £4 la xaw ma £4.50 daf dee xem nii waaye bi ko ñoom seen bës dafa tikk paper yi dañ tikk daf dee yàgg waaye ñii seen paper yi dañ nooy ta bon seen yu cheap yi yu baax yaa nga fële fañ seer so yii su ma ko dee jënd dama dee bëgg a jënd jos benn bu cheap and then next time ma dem M&S M&S next door la soriwul waaye bëgguma dem foofu noonu tey pare maa ngi sof fii war a demaat foofu noonu it's too much xam nga seet no taxaw leen rek ma jël bu £2 bi £2 10 waaw taxaw ma jël bi rek ma nekk ko naa ñëwaat léegi leneen lu ma waroon a jënd mooy lan Adi mu ne naa ko jëndal minti xëy man Adi fa feebar de demut school Adi bi mooy 3 fan demut school fa ma yóbbante de te façon minti bu ma wax nag su ma ko gisu tey rek laay dee mu ana minti yi foog naa fële la minti yi ne lu ma téye dafa bari moo tax caméra bi yëpp a ngi jaxasu taxaw leen de minti yaa ngi nii waaw bii la Adi wax tegi minti bii la wax suma doom ji ndeysaan kan sa causing minti waaye dama dee try su ma ko jëndalee minti dama ko dee wax ne ko bu mu ko lekk yëpp in one go daf dee try léegi Adi nu mu bonee si lekk Adi man la nuru bugg lekk waaye moom a raw comme oncle njool rek Adeeg lekk léegi nag dama ko dee try di ko wax ne ko bu mu ko jeexal quickly fa feebar sax moo tax ma koy jëndal li waaye nu ko xam na ma
so léegi dama war a jënd some juice but juice yi léegoo-léeg dama ko dee jënd léegoo-léeg duma ko jënd ok it's not something loo xam ne dama ko dee jënd saa yu nekk because juice itam baaxut so su ma toogee si néeg bi lu yàgg xamuñ juice dama dee try ma jënd ok but lu si bëri duma ko dee jënd parce que juice yi yëpp baaxut juice yi yëpp kan sa causing la saka soo xamee xale bu mel ni aadi nga xam ne fay dem jël juice sinik demaat jëlaat it's even worse te aadi dafa feebar so it's better duma jënd juice bi tey so xama bàyyi ko tey ba su wéree am na assurance loolu doy na su loolu boo ko jëndee foo koy ne di sinik di naan that's the enough foog naa loolu rek la léegi jënd naa lu mu war a jënd yëpp da set ya toilet paper aadi minteem bi ak lampe bi yooyu moo nekkoon suma minteem yi war a jënd pasta laay defar pour dina te pasta stuff yëpp a ngi fa so that's it done léegi damay dem fay waaye su ma mënee dem si machine yi nga xam ne yaay fayal sa bopp foofu laay dem su fekkee busy wul parce que yeneen machine yi day nightmare soo dee foo di rang da nga rang bañ suul la daf day busy seen nga ko fa busy fole laay dem fayal sama bopp dem xamu fu mu jëm su ma waxee may téye machine bi ba pare téye phone bi ba pare di scan xamu ndax dina mën a possible xam cabbage seen fii sax fa tuuti de fi ñu def nii ne fi ngay teg bagage fa tuuti fairness the item card is there. I've placed it there. One bag. If you have a MasterCard, please scan it now. Cash. Okay, I'll put cash. Oh yeah, you're right. The nectar card. I have a nectar card. Or choose another way to pay. Wait, I'm coming. Ah, machine bi bala ngaa lifin rek mu di la yuuxu ne na nga fay gaaw. Machine bi bu geta bon la.
nekta card de xam naa ko waaye xaw ma anam ya mu ngi nii Card accepted. Please continue. ok dafa ndànk maa ngi ñëw xaalis rek ngeen bëgg what's happening oh my god hello You alright there? it's not No, it's just card only. This one, I'm afraid. oh Yeah, it's sorry just because it's not been giving out the right change to a few people, so I've had to swap this one just a card only. oh thank god the card is here I thought I left it at home that's okay Please enter your PIN. Press Enter card. Please scan it now. Thank you. Goodbye. léegi tey ma pare xaar leen de ah ngoog pare na léegi maa ngay dem di tey rek la may rey nag nga dafa wax naa ko jëndal kees yi ma ne ko déedéet nga feebar dafa xam wuccu seen feebar yi wuccu yooyu ñu dee xam si school bi di ko wàllante noonu moom la xam soo depuis borki dem ba tey si wuccu la ne borki dem la ko xëyee moo tax mënut a dem school daf dee jékki-jékki rek borki dem benn yoon la wucc si suba den démb mu wuccu ñaari yoon tey tamit wuccu na ñaari yoon so su fekkee ne bari parewul suba ma yóbbu ko school parce que gars yi ñu ne su ko xale bi amee danga ko war a bàyyi ba 48 hours mu toog ñaari fan ay ñaari fan ñetti fan daf dee clair waaye warut a dem school bi parce que su demee daf koy wàll yeneen xale so maa ngi ko nekk di jox buy parce que buy dafa baax si wëccu ba even though mu ngi am buy bi it's like not really mais nekkul di ko def mu bàyyi wëccu bi daal so loolu la ba hopefully dina bàyyi soon parce que dafa war a dellu school parce que man suba damay busy suma xarit dafa ñëw jógee Afrique dafa ma indiwaale ay yóbbante thank you te dama war a dem suba jëli ji ko so suba hopefully Adi dina dem school ma mun a dem jëli loolu noonu but yeah maa ngi end vlog bi léegi so ngeen am good day hopefully naa leen gis ma leen gisatee and bye asamaan saa ngi bugg a taw take care bye